dal leen ak jàmm ami site internet RTV Dakar li gën a fës ci bopp xabaar yi dañ koy door rek nag kii di oustaz Omar Sall ni ki tey jii rek doon na amal ab ñaareelu jàkkaarloom ak juge tribunal bu Ndakaaru moom nag waaraatekat bi nag bi mooy ñaareelu yoon rek muy jàkkaarloo ko justice ni ki tey ci aljuma ji rek yemu juróom-ñetti fan ci weeru décembre nag ci kanam baaxu attekaay bañ ko fa yóbboo rek moom nag ma nga jéggalu bu baax kat yi nga xamante ne yëkkati woon na ko rek te ñenn ci tijaan yi rek xawoon cee gis seen bopp waral rek ñu daal di woon koy porter plainte ginnaaw bu mu waxee nag wasifa ak lam ca wax noonu yëpp rek nee na nag xalaatu boppam kese rek la daal di joxe waaye nag mbir mu nu mel dafa yëkkati ay kàddu daal di koy jagleel kii di Cheikh Ahmed Tidiane Chérif mu nekk mbir moo xamante ne rek mbir mu muy naqarlu la moom nag la mu daal di xam ne mooy kàddu yi nga xamante ne waxoon na ko depuis 1997 te booba nag ñii di yàlla yi rek la doon waxal ne ma ngay jéggalu bu baax ndax nag ñaar fukki at ak juróom mi ngi nii rek muy def waaraate mbir mu nu mel nag mu ngi koy soog a dal waaye nag mën na jàpp ne sax ab jaar-jaar la mu daal di koy xam ne rek fi nga xamante ne moom mooy ca baaru attekaay ba tey rek la mu daal di xam ne mu ne présidente bi nga xamante ne nag moom moo doon jàngalee mbir mu nu mel jamono ji nag ña ngay sàkku rek ñu daal di koy libéré ci nu mu gën a gaawee moom mi nga xamante ne jàppoon nañ ko rek ba placé ko garde à vue fa nga xamante ne moom mooy ca division spéciale bu cyber sécurité ak police nationale ginnaaw bu ñu ko placé sous mandat de dépôt gis na rek dafa yëkkati kaddu yoo xamante ne rek moom moo ñeel tarixa bi di Tidiane moom nag waaraatekat bi nag arrêté woon nañ ko ni ki 15 novembre bii ñu génn ba noppi rek daal di koy placé nag sous mandat de dépôt waaye nag ñi ko porté woon plainte du kenn rek du association affiliée bu tarixa Tidiane bi tey nag moo nekkoon ñaareel bi yoon rek muy jàkkaarloo nag ak juge bi du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat yeneen i jotaay xabaar jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàttee abonné bés cloche de notification ngir amaat yeneen i info